kon xanaa ñu teewlu rek oustaz Massamba Touré mu baaxee ñu ci sunu digganteeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bis bii nga xam ni amuñu njort ndax njort mooy lu la wóorul waaye yaakaar bu dëgg lañ ci am ni mooy laylatul qadr mu dimbali ñu rek tuuti sunu digganteeg laylatul qadr waaye sunu digganteeg sunu borom subhanahu wa taala waaye sunu digganteeg sallallahu alayhi wa sallam suñu paree ñu def salaatu tasbih bi mën a jàng xatmul quran bi mën cee dugal aajo yépp ba déwénati insha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen ko baal di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa yi nga xam ne yi ñoo fi teew rawatina comme ni ko suñ bi waxee kilifa jataay bi nga xam ne bii yépp moom moo ko moom def lu baax am na njëriñ lool waaye di ko teg ci ndigal dana am njëriñ ndax ñun ñépp bokk nañ xam ni tey la laylatul qadr ñu daje fii baytin min buyutillah
wa fi zawiyatin min zawaya al islam ngir lan ngir yokk jaamu yàlla ngir lan yokk tuub yokk ñaan kon yal nañu yàlla nangul te barkeel te yàggal loolu te def ko yiw ak fépp fu ñu koy defee nag ci àdduna bi waaye loolu li muy baax baax te fi mu toll nii am na ay kilifa yoo xam ni ci dëkk bi bu ñu fa fekkoon ne ay coo na fi yépp yam ñépp ay daal di jóg dem amul kenn ku fi toog ni damay continuer kon loolu dafay wane ni def lu baax am na njëriñ waaye di ko teg ci ndigal am na njëriñ kon yal na fi yàlla yàggal kilifa yi ak ñi ñu jaboote ñépp ak bépp kilifa ak fu njaboot mën a nekk xam naa nag boroom xam-xam dafa wax ni lil kalaami xaaya wa li nasaati saamiina nihaaya dafa wax ni wax ñu naa mu ne war naa am fu mu yem nag ñu ndax lan mu ni tempa yi déglu ñooy sonn ba tax na wax dëgg yàlla dañoo joxe woon ngànt de ngànt loo xam ne lii mën naa wax ni la jëkk jant bi soob ñu di koy ràbb jant bi soo it ak gennañ ko kañ ko doon wax ndax lan mbooloo mu toll nii masha Allah li leen jëlee seen dëkkuwaay yi moo xam ñu dëkk ci dëkk bi moo xam ñu dëkk feneen ñëw ngir yàlla dong ngir yonent bi dong waaye nag wax dëgg yàlla nag am lu leen tax a jóg am ku leen tax a jóg loolu nag bu ñëwee ba foofa dara gënul yàlla bàyyi nag la nga xam ne lii moo leen tax a jóg ak ke leen tax a jóg nag moo wax ak ñoom xam nga waxtaan it nag rax ci dëgg da ciy baax waaw waaye xam naa la mbokk ma waxoon ni waaje ba mu ko yorelee bor te ndeke amul lu mu ko fayee ndeke dafa jàpp waaje ci la mu gën a bëgg saa yu ñëwee di ko fayee ko si rek mu toggal ko maafe waaje di am lu mu wax dem ba liggéey bu ñëwaatee ni tey moom bu ma demee dana ma fay bu ñëwee waaje toggaat maafe waaye daal ci maafe rek la ko kal waaye sëñ bii moom dafa xam ni bu xasee wax ci mbooloo ni diw mooy wax dëgg yàlla moo sañoo loolu am demal sax demoon naa ba ni man tamit damay monti ku te mooy damay tëju jàpp sama njaboot waaye alhamdulillah dañu wax ni xayrul kalaami wala xayrul xadiis yi mooy kitaabullah ñu ne li ñuy waxtaane bi ci gën mooy téere yàlla bi dëgg la ñu bare wax nañ ci inna anzalnaahu fi laylatil qadri ba mu bare waaye taxul qadru ba jeex ba léegi nag tey nag dabaatal rek moo mën a am ndax àgg nañ nag ci laylatul maqadir sawqul maqadir moom ma nga amoon ca nisfu Saabaan weer bi ñuy wax Saabaan ba mu amee fukki fan ak juróom foofu la laylatul taqdir amee woon ñuy programme di xaar dabaatali ba laylatul xadr léegi nag dara desul lu dul suhurul maqadir waaye mag ñi dañu wax ni seen ñaan yooyu dañuy wax ni allahumma in kunta qad katabtani
shaqiyan mahruman mu ne famku salika indaka waktubni sa'idan mukarraman marsuqan bi haqqi qawlika yamhu Allahu ma yasha'u. dañu wax ni man daal jëmm june bi ngay wàcc am na lu yàlla dogaloon ci yow. am na si ñoo xam ne ñii dañu dogal nit ñi seen wërsëg du yaat, am ci ñoo xam ne dañu dogal nit ñi duñu seen fan du gudd noonu, am ci ñoo xam ni mag ma ni loolu yépp man seet ma ko. man daal li may seet mu ni mooy yàlla yow yaa am kàttan, yaay bind, yaay effacé. mun ko kon bu fekkee danga maa bindoon ci diiwaanu ñi war a ñàkk walla ñi war a texee di walla ñi war a gàtt fan walla ñi war a leneen ak leneen dal mun naa mun ko maa ngi lay ñaan nga effacé ko te bind ma ci diiwaanu nit ñu baax ñi, ci ñi nga xam ne ñii dañuy texe, ñi nga xam ne ñii dañuy am wërsëg bu yaatu. mu ne ko nag yaa ko wax, yaa wax ne yamhu Llaahu maa yashaa'u wa yusabbitu indahu ummul kitaab. kon ab jaam amul lu dul toroxlu ak ñaan. kon ñi ngi ñaan yàlla bépp yiw, ñu ngi koy ñaan bépp tawfiq, yàlla defal ñu ko, defal ko jullit ñépp. su ko defee nag bi ñuy jeexalee, alquran dafa am fukki wasaaya, fukki ndénkaane ñu koy wax wasaaya asar. xam nga nit ki bu fi jógee bàyyi njaboot gannaaw, bokk na ci la ñuy dénk njaboot ga ni ko nangam sa kilifa moo la ko dénkoon. da nga dégg ku ni nangam duma ko bàyyi ndax sama kilifa moo ma ko dénkoon. kilifa googu daa am ku leen boole yéen ñëpp ilif. yàlla mi bindi ñëpp ilif ñëpp te kenn ilifu ko, kookoo joxe fukki ndénkaane ci alxuraan. kon aayul ñu di ko muraajaate di koy bàyyi xel, ndax watawaasaw bil haqq watawaasaw bis sabr. ndigal bi tënk na ko ci la'allakum taaqiluun, tënk na ko ci la'allakum tadhakkaruun, jeexale na ko ci la'allakum tattaquun. kon nga gis ni ay njariñ la ba mu jeex. bi ci jëkk mooy nee na li yàlla araamal ci ñun ñépp bokk na ca lu mu ñuy tere, mooy lim ñuy sant ñu di ko def mooy lan? mooy ñu jaamu ko moom dong wéetal ko, bañ koo bokkaale kenn. kooku benn la. waaye nag digal nañu sunuy way jur ñuy rafetal jëme ci ñoom, benn mbokk dafa ni ma dafa dégg benn borom xam-xam wax ni alquran li mu diglee mooy ñu rafetal jëme ci way jur yi, waaye waxul ñu topp way jur yi. ma ne ko texte la nag, neexul weddi de, ndax wa bil walidayni ihsanan. bal boo toppee alquran da nga fekk foo xam ne fii yàlla dafa def salbu taati, te mooy wa in jahadaka. bu fekkee ni say waajur du ñoo dem ba nar laa tàqale yàlla nag, mu ni bu boobaa nag bu leen toppati, te topp ma ndax maa leen bind. waaye bu dul loolu nag way jur na nga rafetal jëme ci ñoom, ñu ni même bu fekkee ni duñu jullit. kon loolu ñu ngi koy fàttali ñépp, du ko fàttali suñu bopp. ba mu des mooy digal na way jur yi ni leen bu leen rey seeni doom ngir ragal dépense. bu kenn rey doomam ngir ragal dépense. xam naa taalibe yaatal bi du fi sax xej, waaye am na lu bare lu ñu xam mooy du ñun lu ñu xam, déedéet ñun ñëpp lu ñu xam ci ay méthode yoo xam ni am na ñoo xam ne ñii
dañ ko doon def wala dañ koy xiirtal nit ñu di ko def ngir wàññi seeni njur wala ngir leneen ak leneen ndax ne ñooy bu doom yi baree bu njaboot yi baree duñ leen mën a dundal mboote kuy dundal sa bopp bu fekkoon ni yaay dundal sa bopp res sa bopp sax nga mën a wax ni man li ma rese woon sama bopp fii la yem waaye comme yow dañ lay dundal di dundal keneen te yàlla miy dundale moo la jox kon góorgóorlu rek te def taxawaay te ñaan yàlla. alquran nee na ñu moytu lépp lu bon li feeñ ak li nëbb kon lépp loo xam ne lii gis nga ko muy lu ñaaw di lu bon nañ ko moytu moo xam li ni fàng ci biti ñëpp xam ko wala li nga xam ne dafa nëbb nga xam ne xëy na ña ko xam barewul yonent bi dafa wax ni al ismu ma xaaka fi sadrika wa karata an yatali alayhi naas nee na bàkkaar mooy li nekk ci sa biir xol ñuul fa kukk te bëggoo kenn gis ko mu ne bu ko def mu ni it bu kenn rey bakkan boo xamee ni bii yàlla daf ko xaraamal ci lu dul àqu sharia bakkan bi yàlla araamal mooy ban mooy nafsul muslim ci xas dugg ci lislaam di wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah di def yi nga xam ne yii moom la ñu santaane ci lislaam boobu bakkan moom la alquran tudde bakkan bi nga xam ne bii moom la xaraamal te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni bu fekkee nit ñi wax nañu laa ilaha illallah tey julli di woor mu ni boobaa naga asamoo minni dimaaw man la tuma leen dara ñu ne ko am na ay naafiq mu ni naafiq wuur mu ndax nee na dugg ma ci xolub kenn gis nga pour bëgg a arrêter ñeneen ci des même bu fekkee ni moom xam na yàlla xamal na ko ñenn ci nifaax yi moom pour mu yombal mbir mi nee na leen wallaahu yatawallal bawaati mu ne loolu benn wasiya la alquran moo wax benn bi ci des mooy nee na bu kenn lekk alalu jirim mooy koo xam ni kii way juram daf ko bàyyi gannaaw xamagul xàmmee amagul kàttan yow ma nga xam ni nii yaay am cañ-cañ ca alal ja nag ngay jël alal ja di ko ronqat ndax di lekk alquran nee na xamoo looy lekk waaye safara ngay lekk innama yakuluna fi butunihim naaran wa sayaslawna sa'ira ñu ne nañ ko seeta ay xale safara kay kenn du ko jël di ko seex di lekk ñu ne waaw alquran dafa la wax ni la li ngay lekk ak fu mu la jëmee moo tax mu bàyyi mbir ma àggale fu muy jëmee rek ni safara la ñuy lekk loolu nag bari nay façon ci ay compte yu ñuy dugal ak yeneen yoo xam ne ñii dañ leen di yenn saa yi dañ leen di tooñe sax ni dañuy gis borom passion bu bare la ci des jarul àggale ñun ñëpp xam nañu ko waaye yooyu yëpp nag lu mato moytu la wala taqrabu maalal yatim la wax alalu jirim nañ ko fa bàyyi waaye léegi alalu jirim bu fekkee dafa am 1 milliard ñu bàyyi ko fa ñu ni bu ko kenn laal at mu jot ñu génne asaka ñu ni kii balaa muy kàllafe ba jot ci alalam daanaka boo seetee alal ji jeex te alal dañ ciy génne asaka bu fekkee mat naa génne asaka même bu fekkee borom liir la asaka ji dafa ajuwul ci taklif mi ngi aju ci alal bi ñu ni kon nooy def ñu ni bu boobaa nag may nañu ko yore mu yaxantu ca su ko defee di ca mën di génnee tuuti loo xam ne dana ci mën di génne asaka moom tamit nag ñaqam moo ko moom bu boobaa leen na ci des mu dencal ko fa jirim ba mu màgg
mu ne hatta yabluqa ashuddahu ba mu am kàttan ba mu am kàttan mooy mu xam-xamee mu ni pour defar dëkk bi pour defar réew mu pour defar àdduna bi ñu naa mu ni boo leen dee natt na ngeen natt yu mat balance yi nay tegu ci yoon li nga xam ne lii dañu koy natt di ko jaay nit ñi nay tegu ci yoon alal ji xaalis bi bu mu am ay faux billets ndax yooyu yëpp dafa bokkul ci aw faux bil kay aw faux bil kay li nag mën nga ci déggaale ki nga xam ne kii dafa jël boppam teg ko ci kaw nit ñi ba tax moom lu muy wax ci boppam da koy ràcc ba mu duuf ñee ca des nag mu def leen mu tafifin dañuy yàkkamte rek mu ne wa isaa qultum faadilu balaa ngaa wax na nga xam ndax bu la waxee ni booy wax na nga maandu balaa ngay maandu day fekk nga xam parce que bu fekkee xamoo man nga wax loo xam ne ni du noonu ñu jàppale sax koo xam ne kii maanduwul fekk déedéet dangaa xamul kon balaa ngay wax na nga xam isaa qultum faadilu na nga maandu ca la ngay wax ñu ne ko walaw kaana za qurba mu ne walaw kaana za qurba loolu moo tax atte jafe loolu moo tax seede jafe ndax boo xasee ba seede dara buñ la laajee dangaa war a wax na mu demee woon même bu fekkee ni ka ngay seedeel yaag moom da ngeen a bokk gu jege teewul yow yoon may lu nga nëbbu dëgg waaye atte it foofu la jafe ndax bu fekkee da ngay atte it yoon dafa la ñaan yoon dafa la sant ñaan la koy dafa la sant nga atte dëgg gi doonte lee ki ngay atte dafa la jege mu ne wa bi ahdillaahi awfu li ngeen diggante ak yàlla na ngeen ko matal ca yow ma alastu ba léegi li ngeen diggante ak yàlla na ngeen ko matal waaye dafa bokk ci matal li nga diggante ak yàlla li nga diggante ak say mbokki julit nga matale wa bi ahdillaahi awfu ñu naa mu ne wasiyaa ngi noonu saalikum wasaakum bi boobu laalakum tazakkaruun la kon bi ci des mooy nee na te nag ak lu théorie yi bare bare ak lu wax yi bare bare lu mbir yi jambaajoo teewul wa anna haza siraati mustaqiman lislaam a ngi nii jub na kocc bu leen si kenn jële am njàng mu rëy falsafa bu bareek alal ju bareek ñàkk gu tarak yépp bu mu ci mantu doon bu mu la tàqale ak sa lislaam wa anna haza siraati mustaqiman fattabihu mu ni bu leen ko fi bàyyi mukk di wut yeneeni théorie ak yeneeni mbir naan yooyu moo gën a gaaw ak yooyu paase na léegi lii moo xew nee na wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi sadikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun kon ñoo ngi jéggalu dañu waxoon ni dañoo amoon ngànt buñ ne dañoo amoon ngànt ba pare nag nga am ngànt nga ñëw wane woo ko daa mel na leneen ak leneen te it bis bii dëgg la bisu fàttalante la de waaye jaamu ci yàlla ñaan ci yàlla toroxlul ci yàlla loolu nag wax dëgg yàlla nag guddeem la waaye nag du ñu jeexal lu ñu wax ni ñun ñëpp nañu fasante ni du ñu nekk ay ramadaan déedéet ay rabbaani yoon la ñu nekk mooy naafila yi ñu daan def wax yu baax yi ñu daan def dimbalante gi ñu daan def moytu gi ñu daan def ci biir weeru koor waaye nañ ko fasante rek ni bu soobee yàlla danañ ko continuer ba weeru kooru déwén ndax nag kenn xamul benn weer ñëw nga baax fukki weer yaak benn yépp nga mel ne neen loolu it boobaa day mel na dafa xaw a yéeme su ko defee loolu ñu bàyyante ko xel ba mu des nag mooy ku ñu koor ni kor yi ku ñu kor yi ñu muurum koor
muurum koor nag nañ ko bàyyi xel ci koor la bokk ndax dañuy wax ni képp koo xam ne ki woor nga pa te génnewu muurum koor ñu ne sa koor ngi fii sorewula dara ñun du dem fenn loolu waxu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam kon nañu koy bàyyi xel di ko teel a génnee te di koy jox seeni borom balaa ngay dem julli ji ndax teel koo génnee taxu ñu wax teel koo génnee te jox ko seeni borom balaa ngay dem julli ji loolu lañu wax waaye boo ko teelee génnee bàyyi ko fay kooku joxe woo yenn saa yi gis ñoo xam ne dañuy génnee ay muurum koor ñu ne nañ ko jox diw kooku moomu ko de pour mu joxe ko la kooku moom bàyyi ko fa moom ba dem julli ji ba ñëw dikk kii ba paas loolu it baaxul léegi nag muurum koor ndax pepp lañ koy joxe wala ndax ceeb lañ koy joxe wala ndax xaalis lañ koy joxe ak kooku moom dama koy bàyyee ñi koy def ñoom ñoo xam ba xam ni ñu koy defee ndax lan ñu bare ci mag ñi dañu wax ni lu ñuy lekk lañ ñu waxoon kon dugub lañu mën a joxe ak nangam ak nangam ñenn ñi ni loolu amoon na waaye jamono jii nangam waaye ala kulli xaal daal képp koo xam ne kii génne nga bopp bu ne ñaari kilo wala njëgu ñaari kilo génne nga muurum koor niñ koy génne nag mooy lan mooy boroom kër ga moo koy génneel boppam ak i doomam ak i soxnaam noonu la képp koo xam ne kii nag waliyansi billah dawlu na te fekk bisu it bi guddi laytu it bi fekk wu ko kooku moom kenn du ko génne muurum koor képp koo xam ne kii nag gane na àdduna ci biir guddi gi kooku bu xëy suba dañ koy génneel muurum koor ndax muurum koor nag aaju ci kàllafe déedéet na judd ni uwee rek te fekke it su ko defee léegi ngeen jéggal ñu ñoo ngi baalu àq ñëpp di baal àq ñëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu